asalaamaaleykum. waaw sëñ Xaadim. waaw si Abdoulaye noo def. waaw ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. waaw xam naa kon ginnaaw duggaat nga ñu laaj la rek ñaari laaj bu ko defee. benn bi mooy. Cheikh Abdou lii ñuy wax ni mu amee solo lii ñuy wax ni mu amee solo ak ci jamono communication bi mel te ku mel ni sëñ Moussa Ka sëñ Mor Kayre ak sëñ Bay Jaxate ñoom liggéey bi ñu doon liggéey ñu def ko ci kanam sëñ Tuubaa te am ci ndigalam xale yi nekk fii di làmbatoo ko def yëf ndax am na lenn lu ngeen teg wala lenn lu ngeen def luy tax xale yi mën a dellu siwaat ndax yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci kër yi ak ndax yéen kër yi nga xam ne comme kër sëñ Moussa kër sëñ Mor Kayre ndax jéem ngeen a def benn booloo ci seen biir pour jéem a génnewaat taalif yi wolof yi nga xam ne xale yi dinañ ci mën a jariñuwaat maanaam loolu lan ngeen ci def bu ko defee soo leeralee foofu ñu soog a dellu siwaat ak beneen laaj. waa jërëjëf sëñ Xaadim ñoo ngi leen di jaajëfal ci waxtaan wi tabaarakallaahu am na solo. waa liggéeyu mag ñi moom wéyal liggéey bi lu war la rawatina ñi bokk ci ñoom anamu wéyal gi itam la ci jiitu mooy fexe ba waggar liñ fi bàyyi maanaam fexe ba dajale mbooleem loo xam ne bindoon nañ ko ci ay way su dajee itam fexe ba sottiwaat ko ci anam gu yees gu xarala gii ba mu gën a dëppook jamono ak ñoŋal la jiitu woon ba du yàqu ndax këyit yu baree bari ñaare mu ngi laatu bu yàggee ci gaal yi yenn yi day maxe yu baree bari sànku na ci li fi mag ñi bàyyi loolu nag ñu ngi ciy góorgóorlu waaye ba léegi des na ci mboolem nag kër yëpp ñu bari loolu mooy seen njàmbat lu njëkk maanaa béréb bu dencuwaay bu wóor boo xam ne mënees na ko faa ñoŋale ba mbooleem luñ ci soxla rek buñ demee man ko faa fekk maanaam ñoŋal seen yax bu njëkk seen day ba waaye nag bindaat ko ci anamuk mbindin wi nga xam ne danañ ko mën a jariñoo jéem ko toftale tartib ko waaye itam numériser ko ba du yàqu ak jàllale ko ci jumtuwaayu xarala yu yees yi ba mën a àgg fu ne loolu nag noonu ñu ngi ciy def ay jéego wax dëgg yàlla ñu ngi koy bindaat itam ci anamuk mbindum alphabétisation mi xew nga xam ne day doon mbindin woo xam ne caractère bu français bi maanaam bu latin bi lañ koy ndax araf yooyu wala loy yooyu tubaab moomu ko français moomu ko fi la ko fekk jumtuwaay la rek bu ñuy jëfandikoo anam googu nag état bi da cee liggéey da cee ànd ak mbooloo moo xam ne daan nañ ci yëngu liggéey ci liggéey bu rëy ba mbindin woowu mbindin la mu ñu dogal walide ko ba nit ñaa ngi koy binde léegi boo xoolee ci jumtuwaayu xarala yi ci lënd gi boo demee te saaroo na fu bu baax a baax ba nit ñaa ngi koy binde léegi ñu bari ci ñi jàngoon tubaab sax mbindin woowu ci la ñuy bind kon ñu ngi koy bind ci anamu mbind moomu ngir nit ñi mën koo jàng man daje naa ci ñu bari ñoo xam ne ci laay jëflante ak ñoom sotti naa ci it lu bari ak ànd kook ay mbokk ci téere yooyu man ñu doon bind rawatina ci wet gi ma féete li ci ëpp ngir dajale naa ci lu bari ci mbindin woow yi ndax day am ñu ko soxla ñoo xam ne foofu la mën a jàlle loolu it ci liggéey bi la bokk kon bokk na ci bind ko ci anam googi ba ñi jàngkat yi nga xam ne dañoo jàng ci wetu càmmooy gi mën koo jariñoo li ci des it mooy def ko ci ay waxukaay maanaam sotti ko ci ay ndéggat ba nit ñi mën koo jariñoo loolu itam liggéey nañ ci liggéey yu rëy yoo xam ne am nañu ko ñu ci jot ba noppi dugalaat nañ ko itam ci jumtuwaayu xarala yi ba mbokk yaa ngi koy gis nga xam ne da ngay mën di yër di déglu wax ji di yër mbind mi maanaam di liir di yër waaye di dégg boole yaar yi ci anamu mbindin woowu yi ma wax ndax bu dee mbindum yaxub alxuraan bi muy caractère coranique bi boobu moom yàgg na fi ci la mag ñi doon binde tasaaroo na donte la sax foofu defoon nañ ci ay jataay ngir xool nan la ñuy dëppoo ci mel ni wenn melo ci mel ni mbindiin ndax bu ñu xoolee ci tomb yi
am na ci ay wute yoo xam ne am na ñeneen sax ñu ci bind seen bind ay mbind yu wute yoo xam ne dañ doon xalaat dajale ko waaye ñu gis ne ginnaaw nit ñi te woon nañ ci lu ci bare bari ci ay ndéggat def ko ci ay kale ak i CD ba tasaaroo woon na fii ba bitim réew ñenn ñi di ko jariñu loolu ci anamu liggéey bi la bokk ndax dégg yi am na ñoo xam ne mënuñoo lire wolof day jafe ci ñoom kon bu ñu koy déglu dégg nga dana gën a tax ñu mën koo mokkal te duñ gis mbind mi loolu itam sunu mbokk wane nañ ko léegi Cheikh Fall Kayre moom it mi ngi góorgóorlu ci anam googu moom itam ak yeneen mbokk donte la sax xëy na noonu nga ko waxee ndax ñoom ñëpp dañu war a booloo day liggéey bu yaatu boo xam ne waar wi dafa yaatu kenn ku ne day dalee ci ak wet su ko defee kenn ku ne muy bayu sasam danañ mas a daje ci tool bi donte ne lépp sax benn la ndax màggalug ren gi comité bi nga xam ne moo yore lu aju ci màggal gi liggéey bi muy liggéey te sëñ Cheikh Abdou Bali yor wàllu caabal gi lu aju ci communication bi ren jëloon nañ sëñ Mor Kayre waxtaane ko mbindam ndax loolu dañ ko boole léegi ci liggéey bi mu bokk ci liggéeyu màggal gi at mu jot dañuy jël kenn ci mag ñi jël ay waayam mbindam jàngat ko dégg waxtaan ci mbiram waxtaane itam xasidaam wala fa yàlla la ca nekk ci xam-xam ak gànjaru gaag la ca aju def nañ ko ren ci sëñ Mor Kayre ma doon ko seq ak sama mbokk sëñ Abdou Aziz Madialis loolu ci liggéey bi la ci anamu ko yaatal gi la bokk kon yaatal gi ñu ngi ciy bay ay waar nag ci noonu ma ko waxee waaye nu mu gën a yaatoo te gën a yokkit mu gën ci am solo mooy ñoŋal lañ fi bàyyi ak indi ko ci anamu xarale gi ñu nekk fexe itam ba baat yi ne ci biir waati wolof yi ne ci biir ndax xam nga ñoom baat yu xóot lañ daan wax fexe nañ ba denc nañ ci biir waxuma la xam-xam bi rek waaye denc nañ làkk wi ci seen i mbind waat yu bari yoo xam ne tumaanke ne kenn waxatu ko boo ñëwee da nga koy fekk ci seen mbind te day aajo firi aajo tekki leeral waat yooyu lan la loolu itam ñu ngi ci defub liggéey di ko firi ba sax suñu académie wolof boobu nu defoon te ba seqoon kook ay mbokk ñoom sëñ Jili Québec sëñ Fallou Cissé rahmatullahi alayhi mu doon ko jàmbaare moom itam ci wolof daanañ def léeg dañuy jël kenn maa yore woon li aju ci mag ñooñu suñu indee kenn indi ay waayam di ko toj seppi waat yenn ca biir di ko tojoo di ko leeral benn par benn sëñ Fallou Cissé daan ci liggéey bu am solo loolu anam la itam ci liggéey bi mooy génne waat yooyu jukki ko leeralaat ko ndaw ñi mu nekk ab denc fu ñu ko dott foo xam ne mun jit wala xamus wala dictionnaire lay nekk ñeel ba wolof mu sotti ko ci ndabul wolof wala ci gaalug wolof goo xam ne ndaw lu soxlaati waa baat bu jafe mën ko faa jëlee mu di denc loolu ci anamu ko liggéey bi la bokk moom itam kon daal ci tënk si Xadim liggéey la bu bari moo taxaw ci sunu kanam di nu xaar mooy mboolem li sëñ bi defoon ci wet googu ñu dajale ko dégg ndax géej na liggéeyub sëñ Tuubaa la liggéey bu ñu liggéey ci làkk wolof digal leen ñoom mag ñooñu ñu doon ci liggéey kon li ci jiitu mooy seeni ndono ñoom war nañoo taxaw ci waggar ko sàmm ko waaye nag yokk ko li ñuy wax innovation ak amélioré maanaam def ci ay jéego yoo xam ne jumtuwaayu xarala yi dañ ciy mën a jariñu bu baax ndax ndaw yu bari nay université di jàng ci jàngu yu mag yi dañuy faral di def seen thèse di ñëw fii ci kër geeg yeneen béréb xam naa ni ñuy ñëwee fii la ñuy ñëwee ci sëñ Bay Jaxate la ñuy ñëwee feneen waaye dañuy ñëw di def ay gëstu léeg-léeg ñu jël benn téere ni man ci Jasaw Sakoor laay bind kii ñëw ni man ci Wasiyatul Misaan laay bind kii ñëw ni man ci boromam laay bind ay yoon xale yaa ngi ciy góorgóorlu di ci bind ci xale yi ne université wax dëgg yàlla macha Allah loolu am na solo kon dafa benn làkk wi moom sëñ bi waggar na ko denc na ko jaarale ko ci ay mag ñu bind ko ci ay téere kon bokk na ci li koy téye mooy yakkaat ko ci ndabi jamono yi ci ay audio ay clé USB ak jaarale ko ci jumtuwaayu xarala yi mu tasaaroo ci internet bi loolu ñun def nañ ci ay jéego donte la xëy na liggéey bi des na lu bari wutal ko itam kaggu bibliothèque ay bibliothèque yoo xam ne foo dem fa ne war nga ko faa fekk ci kër sëñ Bay Jaxate fekk ko fa ci sëñ Mor Kayre fekk ko fa ci Cheikh Samba Diar Mbay fekk ko fa ci sëñ Moussa Ka waaye itam nag daare kaamil gi nga xam ne mooy dencukaay bu mag bi kaggu mag yi war nañu itam mboolem seen mbind nekk foofu ba ku jóg di gëstu man ko faa fekk loolu yaakaar naa mooy jërëjëf njëkk ci sama xalaat ci waggar loolu macha Allah waaw ndax xam nga li tax ma laaj ko li mooy jamono dafa soppiku léegi adduna bi yëpp dañuy dem di delluwaat ci seeni cosaan te yaakaar naa mas na maa woy benn woy boo xam ne sëñ kii moom nga tudd léegi daf ma laaj ne ma ku woy bi ma ne ko man maa ko woy mooy adduna yaa nuru sa cosaan ku nekk ku yebbu dellu ca ku yebbu dellu sa cosaan adduna yaa nuru sa cosaan ku yebbu dellu ci sa cosaan lu ko mooy leemu sànni law saan xam nu ma ko waxee woon noonu mais mu teewatuma ko waaye daf ne ma waaw
daf ne ma woon koy woy bi ma ne ko man maa koy kon ñi ngi def université Touba te université bi defuñ ko dul xam-xam te yaakaar naa ne man maa ngi séentu pàcc bu mag am ca waaw kon sëñ Abdou Lahad mën nañ laa yewi bu ko defee sant la bu baax ci taxawaay bu rafet beeg yëpp li ci des mën nga koo topp ci télévision bi jërëjëf kontaan nañ bu baax yow su beneen ne incha allah bañ di ko defaat comme daara ji la balaa yàgg incha allah suñu defaat yu mel da ngay ñëw toog ku mel ni ñoom sëñ Mor Fall moomu moom itam ñëw toog bu ko defee yëf yi gën a neex bu baax ndax daara la daal émission bi daara la te am nga ci cër kon ñu ngi la ci seet bu baax ñu ngi lay jaajëfal nag bu baax sëñ Abdou di ñu